tak jabar ñu fexé ba sam xel du ci nek ben yoon da xam ñun goor fu mu amé 25 ans war na tak jabar ñaar fi tak jurom war nga tak jabar so amé xaliss na nga tak so amul na nga tak so mané na nga tak so mulut na nga tak bu sa papa d'accordé na nga tak bu dekur na nga tak bu siay d'accordé na nga tak bu dekur na nga tak rek waxna deug ni.